xam nga Aba lu tax ma jàpp ko. maanaam sos a ngi nii. waaw xam nga Aba lu tax ma jàpp ko. laaj ma Aba lu tax ma jàpp ko. dama lay wax benn affaire. moo la fi jëlee xëy mi nga xëy moom li mu la fi jëlee li mu fi dégagé artiste yëpp. waaw toog moom di daw ay 4x4. kon kee lan la satan la. lan mooy 4x4. kon man saytaan laa kee satan la. mais xaa gisul li nga gaare. ma yow kii dafa doon wala lan. yow lan mooy kii gaare. ah 4x4 di daw 4x4 la gaare. yow lan mooy 4x4. mais ñi def one man show kan moo fi dawal 4x4 ak ay kii Aba moo ko fi njëkk a def. moo fi njëkk dawal. ay affaire 4x4 ay range yooyu ah. laaj ma man ba an la am 4x4. Mbaye. 2000. loolu yàgg na. mais est-ce que am na yow yaa ngi ci 4x4. dama daan 2000 moom kayitu këram la yor de. léegi 2000 ak léegi ñaata kayitu këram la yor de Mbaye. ñaata at la. 21 ans moo ko tabax. macha allah 20 ans. 20 ans. kon boobu xam nga 4x4 jafe na. artiste dawal ko. man ci laa dawal 4x4. Mbaye affaire bi du ay 4x4 ay 5C ay oto du foofu. affaire bi xam nga fan la Mbaye. damaa bëgg yow comédien nga damaa bëgg nga gëm sa bopp déglu ma baax. RDV bi nga toog di jox la barada kaas ak sa baraka si bon de nga toog yow damaa bëgg nga gëm sa bopp yow tey dañ laa war a jox yaa ngi dégg yaa ngi nii yow yaa ngi nii yow yaa yàq deru artiste yi. bi barki Demba Ndiaye nga jël li nga xamante ne mooy sa secret nga exposé ko ah fii nga yow barki yow war ngaa wax dara ah nga ba pare nga taxaw di ma ay fii la fay jar ba yow war ngaa taxaw fii di wax di jox kenn leçon morale est-ce que kii war naa jox leçon morale ah dama lay laaj yow ba pare avec ça nga ne comédien ah dama lay laaj lu mu def Adamo di koy wax naan ko yaa fi dire koy ndax 200 yow war nga fay wax loolu yow war nga fay taxaw di wax ban comédien waaw e booy man sama rak da xoolal dafa sama ram de yow waaw yow Mbaye war nga wax leneen yow 200 000 tax nga génne nga jaay sa ngor jaay sa honneur jaay sa dignité ndax 200 000 ah nga mel ni nag ñaa xarañ loo ni xaar ba wax ko si nga benn xale dépensé ma rek da ngeen réew rek di nga xam ne man ngeen fii fekk naa ma 4x4 sa machin jële na fi comédien yi nangam di fay def ay façon di ñamaxi sama kaw sa xàpp taati men da nga ko jaay jëf ngay taxaw fii damay jéem a teg xel yow kay toog bàyyi kii nga ñëw ñu toog fii yëkkali suñu émission bi. mais tàggal deuxième bi waaye ma mayaat la xaalis. alors am na kenn ku may fayeeku 30 euros. kan la ci YouTube bi gisoo ko. yow ku lay fayeeku 30 euros. am na ku may fayeeku 30 euros. xaw ma dafa yàgg wàdd xaw ma nan. di ko lépp. wàdd xaw ma wala ci ligne bi la. ci ligne bi waaye dafa yàgg. Ousmane Noël gis nga boo yéexee yónnee orange ma ne moom doo ko defati yow. te live. léegi dañuy waxtaanaat benn ma yeggali fa ma nekkoon c'est très important il faut ma yeggali ko. yaa ngi may dégg. waaw Noël bu ngi seetaan. léegi Aba Mbaye noppi danaa la sagalaat gannaaw. Ousmane Noël la kaawal. noppi la gannaaw. léegi man dinaa la wax benn wax. Aba comédien la boo xamante ne du comédien. Aba humoriste la. waaye humoriste gars yi ñu jaawale humoriste entre comédien ak comédien. waaye ak animateur aussi. ak animateur. ak présentateur aussi ah. waaw léegi moom option yooyu yëpp la boole. di koy doxal. waaye te man dama fier si loolu.